الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. اوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي دلو سي دي لين نيو di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal nu ak ubbiku defal nu it ak dégg ak topp ak jariñu kon niñ ko baaxoon a defee di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon jamono biñ toll bu ñu weesu nga xam ne weesu nañ ghazwatul ahzab ak bani qurayza ak la ca ajoon tey ji nu dikkaat di leen andil li ñuy tuddee muahadatul xudaybiya te mooy sulxul xudaybiya ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu doxalee lu bari ci ay gasawaat muy ay jihaad yoo xam ne ay xeex la yoo xam ne moo ko taxawel boppam yi ci des mu yónni ay ndaw waaye dafa am beneen jihaad bu mu doon def bu bokkut ak jihaatu yor ay ngànnaay jihaad boobee muy jihaad ci wàllu politique ak doxin wu rafet woo xam ne dina mën a taxawal li nga bëgg a taxawal ci lu ngànnaay loolu it kon da caa taxaw def ca doxin woo xam ne la mu taxawal sax moo gën a bari li jihaad ci ngànnaay taxawal loola kon dinañ ci indi ay waxtaan mu mel ni sulhul Hudaybiya gi ñuy wax ni moo dem ba sabab fathu Makka te fathu Makka doon lu am solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax gannaaw bu mu jàllee la diine islam am doole ba ñu baree bari seeni xeli bopp lañ jiital ngir ñëw dugg si ci sulhul Hudaybiya googu ñuy bëgg a waxtaan nag kon li ñuy wax la ñuy tàmbalee ci ay sababam ak fa mujj xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu gàddaayee Makka dem Madina waa Qurayshin dañoo dogu ci ni gannaaw gàddaayee nañu Makka dem Madina rek li ñuy fas yéene mooy kaaba gi moom danañ ko tere moo ko aju ci moom te kaaba gi dafa doon lu amoon solo ci arab yi jëkk islam di ñëw ndax dañ fa daan aj si mu doon dëkk bu ñu warmaal Makka ci bopp mi doon dëkk bu ñu warmaal ndax fa lañ daan indi seeni commerce di ko fa commerce ku am ay woy yu neex yoo woy bëgg mu siiw foofa nga koy indi ci marché bu ñu fa daan taxawal ñu di ko tuddee marché Ocass kaaba gi it mu doon luñ gëm ci seen wàllu dina ñoom ñëpp ñu dafa ñëw ginnaaw bu yonente bi gàddaayee nag ñoom ñu dogu ci ni kon arab yëpp danañ leen may ñu dugg si waaye moom moo ñi mu àndal dootu ñu leen may ñu dugg si fii rek ñu am juróom benni at yoo xam ni ajiwuñ demuñ màkk ñoom ñëpp ñu namm ko amuk cofeel lool ci dem foofee ci kaaba siyaara ju ci biir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi mu gént dem ca kaaba ga umra fa jot ci caabi kaaba gi ci boppam mu nettali ko saxaaba yi ba noppi it dal di joxe ndigal ci ni nañ waajal umra boobu ngir dem umra ci bi mu waajalee umra bi daal di wax waa Madina gépp ñu jóg waxit ñi wër Madina ci ay kaw-kaw ñi nga xam ne ay sàmm la ñuy dëkki woon foofu te dugg ci islam mu jox leen ndigal ne leen ku bëgg a dem na nga ñëw ànd seeg man ñu dem siyaara ji kaaba gi waaye teewut nag lépp nag mi ngi doon am ci tàng ci ni xaj na rek waa Quraysh mën nañ ko tere kaaba gi mbaa ñu dogale ko indil ko ab xeex ci tàng jooju mu tiitoon di ko xaw a ragal kaw-kaw yooyu waroon Madina it loolu mooy liñ ragal ñoom jàpp nañ ni buñ demee yéefar yi danañu leen rey dogale leen ba tax na ñu ca bari dañoo gàntal woote bu leen yonte bu wala nguñu ñu wax ni daal ñun na nga nu jéggulul daal waaye suñuy njaboot ak alal ji daal tax na mënuñu ko fee bàyyi di dem waaye fekk lay sabab ba dëgg-dëgg ci taayal kooku ñu taayal mooy jàppoon rek ñu yonente bi du delsi buñ demee danañ leen faagaagal ngir mbañal gi ñu xamoon digganteem ak yéefar yi ak tere gi ñu leen tere woon ñëw gi moom la alquran di wax ne sa yaqulu laka almuxallafuuna min al arabi
شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا وأراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا mooy da ngeen a jot rek ne yonente bi ak i saxaabaam duñu dellusiwaat loolu képp moo leen tax a tàyyeel waaye la ngeen lay sax wérut noonu la yonente bi génne ànd ak ñi nangoo dem ñi ànd ak moom ci jullit yi mu génn bisu altine ci njëlbeenug diggiw tabaski yi atum juróom benn ci gàddaay gi boo mi ngi ànd ak soxnaam si ñuy wax Ummu Salama lim bi demoon it mat nañu junni ak ñeenti téeméer ci aw nit ba ñuy demee yoruñ ci ay ngànnaay lu dul ngànnaay yi kuy tukki te mooy jeesi joo def ci biiru mbaram rek ñooñu nag lañu àndee daal di jóg nag jëm Makka bi yonente bi demee ba ak fa ñuy wax Zul Xulayfa la daal di ràngal am hadiyoom daal di koy màndargaal daal di armal umra lépp rek bëgg nit ñi xam ni xare taxu koo jëg dafa ñëw ngir siyaare si daal di yónni it ku ko gëstul mbiri Xuraysin ba xam ci luñ nekk ak nuñ jàppe jóg bi mu jóg bi mu demee ba béréb ba ñuy wax Hasfaan ci la ndawam loolu dellu si ni ko man de bàyyi naa girug Kaab ibn Lu'ay gépp ñu dajale mboolem arab yi nekk ci pegg peggaan yi te liñ doggu de mooy xeex ak yow tereele Kaaba bi mu ko lii laa fa bàyyi dante bi daal di dajale saxaaba yi disoog ñoom ni leen lu ngeen gis ndax arab yi waa Xuraysin woo ñu jàppale leen defu leen ne dañu leen a war a doxe gannaaw rek rey njaboot yañ fa bàyyi yépp bu yàlla dogalee ñu dellusiwaat loos yu ñu tàggale ñu doon maanaam dootu ñu doon nit ñu complété wala luy seen xalaat wala dañoo war a dem rek aji ku dox suñu digganteeg ne bi ñu xeex ak moom ba yàlla dogal ñu dogal suñu digganteeg moom Abubakar moo jël kàddu daal ni yàlla ak yonante bi day xam waaye gannaaw dañoo jógoon ngir umra si jógoonu ngir xare si daal li ñu waroon def mooy nan jawali Kaaba ga rek umra ji ku dox suñu digganteeg moom nag ñuy xeex ak yow ba yàlla dogal ci la ci doon xalaat boobu la Abubakar joxe yonante bi daal di ci ànd ni kon bismillah kon nañ jóg def noonu waaye fekk Quraysh nit biñ déggee ni yonante bi génn na mi ngi ñëw dañoo daal di def benn assemblée nationale ñoom itam waxtaan bañ waxtaanee dogu ci ni Kaaba gi moom duñ leen may ñu ñëw fi dogu ci ni daal dañ leen di tere ñu agsi ak nuñ ko mën a defee léegi nag ginnaaw bu yonante bi dogoo ci bàyyi kon kaw-kaw yee jàppale Quraysh ci ni kon léegi li ci des kon mooy nañ jawale rek jéem a aji lu ñu ci fekk nu ci am benn waay bu bokk ci giir Bani Kaab ñëw fekk ko foofu yi moom yonante bi ci béréb bi ñuy wax Zid waaw ñëw fekk yonante bi foofu yi mu nekkoon ni ko waa Quraysh dajale nañ seen mbooloo ba ñu nga ci béréb ba ñuy wax Zid Tuwa ni ko Xaalid ibn Walid képp ànd naag lu mat 200 gawar ñi ngi taxaw ci béréb ba ñuy wax Kuraaxul Xamim ngir fas yéene kenn du leen farom bu jàll te yoon woowu Kuraaxul Xamim mi ngi nekk ci yoon wi ñuy jaar pour egg Makka Xaalid bi mu taxawee ba ñaari armo yi jàkkaarloo léegi foofu yi waxtu julli tisbaar jot biñ demee bay waaj a julli Xaalid ibn Walid programme boobu jëbloogul ma nga ci biir yëfa de mu programme ni day bàyyi ba ñuy julli rek mu bett leen ak doole faagaagal leen waaye bi mu programme loolu far yàlla wàccee àtte julli ragal salaatul xawfi léegi bi àtte boobu wàccee rek occasion boobu Xaalid jàppoon daal di koy rëcc julli ragal moom la alquran wax ni wa iza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak ko bu fekkee ne da nga nekk ci sa biir noonu war a julli boo taxawalee julli na am kuréel bu ñëw topp ci sa gannaaw te beneen kuréel bi dem jaakaarloo ak noon ya ngir aar leen boo defee julli googu bu fekkee julli ak ñeenti rakka dañuy julli yonente bi day jiite julli ñaari rakka bu julee ñaari rakka ba taay yu jëkk yi ba jóg taxaw kuréel bi dañuy jóg taxaw daal di àggale ñaari rakka yu mujj yi
daal di sëlmal foofu rek lañ maye maa moom mu jëkk a sëlmal iliman bu defee bu sëlmalee fekk yonente bi moom mi ngi taxaw fi mu taxaw ñoom dañuy dem jël ngànnaay ya taxaw aar ñi ñoo ñee yoroon ngànnaay ya dikk kabar mu ànd ak ñoom ñaari rakka yu mujj yi bu defee bu sëlmalee ñoom ñu jóg fay seen ñaari rakka loolu mooy salaatul xawf ci ni ko alquran leerale foofu la wàcc ci bi muy dem di umra ji umra boobu loolu bi mu amee nag kon Xaalid xalaat ba mu xalaatoon daal dina koy rëcc dootu mënte am yonent bi wax nañ ne bi mu déggee ñu ne ko waa Xuraysin waaj nañu ngir xeex yow la ne cey waa Xuraysin tuskare ñeel na leen ñoom xare lekk na leen ba ñuy bëgg a jeex te ñu war a bàyyi sama digganteeg nit ñi bu ma leen gañee bu ma nit ñi gañee lañ bëggoon ci man danañ ko am mooy bu fekkee nit ñi dañ maa rey ñu am lañ bëggoon bu fekkee maa gañee nit ñi ñu ñëw dugg si ci diine ji seen deret mucc seen alal mucc loolu gënutoon ci ñoom fu ma jóg ñu jàkkaarloo ma ne dañuy xeex ak moom te man de lii ma sama borom yónni ba ñu ma ci dara danaa ko taxawal te danaa ci xeex ba lii di dagg daal di joxañ baat bi li fekk sama baat bi ak sama bopp bi tàggate wuñ ko de lii ma sama borom taxawal danaa ko taxawal loolu la ci daal di teg daal di jóg nag jaar ci weneen yoon wu bokkut ak yoon wi jëm Màkka direct nga xam ne fi la Xaalid ñoom taxaw di ko dogale jaar ci wetu ndijoor gi jëm béréb ba ñuy wax Xudaybiya waaye bi muy dox gileem gi dafa yës bi mu dàqee gileem gi mu jëm wetu Màkka dafa yës nee na ñëpp ne gileemu yonente bi xaswaa u de yës na mu ni leen lii de du aadaam waaye la tëye woon ñay yi ba mënuñoo dugg Màkka moo ko téye xabasaha xaadisul fili la tëye woon ñay ba duggut Màkka moo téye gileem gi daal di dàq gileem gi mu jëm ci geneen wet mu nangoo dem normal mu xam ni kon lii attab yàlla la dogal ci ñoom mu ni nag Xuraysin de tey du ma woo ci benn baat buy jokk ak mbokk te wuyuwuma leen ci lu ñu ma woo luy tekki jokk bokk rek naa leen ci wuy noonu la wëlbatee naaga gi mu dàq jëm wetu Xudaybiya foofu nit ñi aw mar wu tar fekk leen fi bañ ko jàmbatee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu génnee ak bantu fett ci fett gi mu yoroon jox ko benn waaye ne ko demal ca bënn gële mu yàpp teen boo demee nga fett ko ci biir ba mu demee ba mu ko fettee ndox mi dafa fuur ba nit mën naa toog ci tànk loolu di bokk na ci mu'jisaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci yoon woowu noonu nag noonu la Quraysin yónnee ndaw ci ginnaaw ndaw ñuy ñëw ci yonente bi di ko laaj lan mooy sababu dikk bi mu dikk lan moo ko sabab mu xabal leen ni leen dafa ñëw ngir siyaare si Kaaba waaye ñu am ci sikki sàkk rek yónnee ba yónnee rek ku leen doy koo xam ne nañ ko yow loo ci wax rek ndax borom daraja ju ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud lañ mujj yónni as-Saqafi muy kilifa ahlu Taif kooku ñëw ci yonente bi ne ko yow Muhammad yaa ngi dajale mboolem xeeti nit ñi ñëw fii ci sa dëkk ngir bëgg leen a faagaagal waaye na nga xam ne waa Quraysh de doggu nañu ci ni doo leen forcé mukk te du mag loolu na ko xam tey day giñ naa ci yàlla ne ñii nga am ci ñoom yaakaar ba tax nga dajale leen ñëw fii li ma gën a ragal mooy dinañ la fi bàyyi boo waxee dañuy jeg-jeg wacc la fi dem Abubakar mer ni ko daf koy wax joo xam ni xaw naa nuru aw saaga ndax daf ko wax ni ko kàddu ko xaw a ñàng ni ko nun ñooy bàyyi yonent bi di dem xanaa da dof nee na mu ni cal Umar ba continue di wax ak yonent bi muy wax ak yonent bi mi ngi laal sikkim bi waaye saa bu ko laalee ku ñuy wax Mughira ibnu Shu'ba day dóor loxoom mu rek woon ko ne ko lii kenn du ko def ba mu fa jógee nag gis nii ñu wormaale yonente bi ak nii ñu ko jàppe ba mu demee ni waa Quraysh xool leen li ngeen di def man de Muhammad nee ma jóge moo raw Kisra ci biir nguuram moo raw Qaysar ci ak réyaayam musuma gis benn buur bu amee ab cër ca ak nguuram ni Muhammad amee ab cër ci biir saxaabaam yi ndax du jàpp mel ni njàpp te du xaw nañoo xeex ngir xëccoo njàpp ma di ko raayoo bu ñuy wax ak moom it dañuy suufeel seeni kàddu bu ñu koy xool it dañuy damm seen gis te it gis naa ne li mu leen woo ak njub la ci yéen moo gën ci yéen nangu leen lii mu leen di wax bàyyi ko mu aj te dem ci jàmm te dama leen di laabiir nag te ragal naa ne bu ngeen jógoon bëgg a dal ci kawam it du ngeen ko gañe mukk ci àdduna bi mu waxee loolu waa Quraysh ni ko déedéet bul wax loolu léegi ren moom duñ ko may mu jàll si mu wàcc si li ñuy def daal mooy day dellu ren bu déwénee nag mu mën a ñëw wàcc si
bi waa Quraysh nekkee ci xalaat yooyu yonente bi am xalaatu yabal fa ndaw wax leen li ko tax a jóg mu dal di jàpp Ousmane muy ndawam Ousmane bun Affan waaw Ousmane dem ci Quraysh wax leen li tax yonente bi jóg ba mu waxee ak ñoom ba loolu dugg seeni xel ñu d'accord ci ñu ne ko yow mën nañ laa may nga wër Kaaba mu ni leen xalaatuma ko te yonente bi wërut mu leen du ma wër Kaaba gi mukk te yonente bi wërut bañ ko fa téye nag yàgg am fa xaw a yàgg jullit yi ñu siiwal ci biir jullit yi ni dañoo rey Ousmane bi yonente bi déggee ni rey nañu Ousmane mu ni nag béréb bii du ma fi jóge mukk te damaa xeex ak ñoom loolu yi moo sabab li ñuy tuddee bayaatu ridwaan yonente bi daal di woo saxaaba yëpp ni leen ngeen ñëw jaayanteeg man ci dee ci xeex ak yéefar yi ba jeex ci takk ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom muy junni nit ak ñeent téeméer ba mu des kenn képp jaayante wut te kooku dafa mel ni ab naafiq la ñu doon jaayante ci ron ak garab bu nekkoon foofee am na kenn ci ñi ko fekke woon koo xam ne dañ ko laaj ni ko ana lu ngeen jaayante woon ak yonante bi ca bisub Hudaybiya mu ni ci dee lañ jaayante woon ak moom mu wax ni dañoo jaayanteeg moom ci duñ daw te loolu mooy dañuy xeex ba ñuy gañe mbaa ñu rey leen ba ñu jeex tàkk jaayante googu yi moom la alquran tudd ni laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim mooy mboolem jullit yooyu jaayante woon ak yow ci ron garab gi de yàlla gërëm na leen nga xam ne seereel na leen seen gërëm ñoom ñi ñuy tuddee ahlu bayaati ridwaan bi jullit yi préparé pour xeex far ñu dégg ñu ni kat Ousmane kenn reyu ko far ñu am diir bu gàtt Ousmane agsi léegi nag ñu war a doxale ay waxtaan ci diggante yonente bi ak Quraysh ñaari kuréel yi war a am waxtaan ba xam lu ñuy dëppoo ci ay wax waa Quraysh yónni ndaw lu ñuy wax Suhayl ibn Amr mu ñëw di ko gaaral sart yi nga xam ne moom la ñu bëgg a doxee ak moom muy ñeenti sart ba ca jëkk mooy nañu wéer ngànnaay yi bàyyi xare bi diiru fukki at ndax nit ñi mën a dellu ci seen commerce jàmm mën a am bu ñaareel bi mooy ku jógee ci fii ci waa Quraysh ñëw jébbalu si ci yow da nga koy delloo si te koo xam ne weddi na sa diine murtat ba del si ci nit doo ko topp si bu ñetteel bi mooy at mii moom duñ nangu nga dugg si da ngay bàyyi ba déwén nga door a aj si boo defee bu déwénee booy ñëw dana fekk ñun ñu waajal ko ba génn bàyyee la Màkka nga wér may nañ la fi ñetti fan yoo xam ne da ngay aj def li nga bëgg a def ñeenteelu sart bi mooy ku bokkul ci waa Quraysh nag bu bëggee dugg ci biir kaaraange Muhammad ànd ak moom ci aw neexit ak naqar mën naa nekk ku bëgg a dugg ci kaaraange yi Quraysh di ànd ak moom ci lay neex ak lay naqari mën naa nekk léegi ñeenti sart yooyu moom la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya yépp yonent bi accordé ko mu doon mbir mu réeré ci xolu jullit yi dis ci ñoom bañ dogu sax ci ni lii daal war nañ cee waxtaan ak yonent bi ndax jàpp nañ daal li ay njuumte la ndax bokk na ci lañ ko wax dañ ko ne waaw ku jóge ci yéefar yi ñëw dugg si ci diine islam ji nan la ñu koy delloo ci yéefar yi yonent bi ni leen ak it maanaam ki nga xam ne dafa dawee ci noonu murtad dem ñu bàyyi ko loolu daal jaaxal na leen ci seen xol ne yonent bi ni leen képp koo xamante ne dawee na fii fi ñun dem kooku yàllaa ko sori fa afaadahullah képp koo xam ne nag jógee na foofa ñëw bu ñu ko delloo mi ngi ci loxol yàlla te yàlla dina ko won buntu bu mu jaar mun leen ki ñu delloo ñun yàlla dina ko won buntu bu mu jaar ki dawee fii fi ñun dem murta dellu nag kooku yàllaa ko sori noonu la Omar bokk na ci ñi ci gënoon a jaaxle ci xalaat yooyu ba dem na ci Aboubacar won ko naqar wum am ci sulxu bi waaye ba mu waxee bu bàyyi Aboubacar ni ko na nga xam ni kii kat yonente bi yàlla la te doom mooy ndigalul yàlla lu mu def rek yàlla ko ko digal tey yàlla dana ko jàppale mu jógee fa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ak moom lu mel ni la wax ak Aboubacar yonente bi ni ko jaamu bi yàlla la di yonente bu mu yónni te du ma juyoog ndigalam te du ma sànk li yooyu tontu jàllee la yonente bi woolu Ali ibn Abi Talib ngir mu bind sart yi dox diggante ma waa Quraysh ni ko bindal bismillahi rahmani rahim Suhaylu dogale ko ni ko déedéet doo bind bismillahi rahmani rahim ndax waa Quraysh xamuñu lu dul bismika allahumma loolu daal ngay mën a bind waaye dina dox bind léegi jullit yëpp daal di yuux ngir taral googu muy taral ci kaw yonente
yonente bi ne aliyun bindal bismika allahumma ali bind bismika allahumma mu ne ko bindal haza ma salaha alayhi muhammadur rasulullah lii mooy li muhammad yonente bi yàlla bi yéwénoo ak suhaylu dogalewaat ko ni ko déedéet doo bind rasulullah ndax bu ñu xamoon ni yàlla la yónni duñ xeex ak yow te duñ la tere kaabal waaye bindal sa tur ak sa turu baay rek muhammad ibn abdullah ji nga xam ne yonente bi ne aliyun faral rasulullah ji waaye loolu dis ci aliyun lool yonente bi laaj ko mbind mi faral ko boppam ni ko bindal haza ma salaha alayhi muhammad ibn abdullah suhayl ibn amr ni ko bindal lii mooy li muhammad ibn abdullah yéwénoo ak suhayl ibn amr ci loolu yàlla wàccee ci ak wax yu di dal ci kaw yéefar yi ci soppaxndiku googu di tagg it yonente bi ak jullit yi ci seen rafetu jikko mooy aaya bi wax ni is jaala alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqa biha wa ahlaha aaya boobu dafa wàcc ngir tagg yonente bi ci melokaan yooyu di dalit ci kaw yéefar yi ci seen dignité boobu ñuy wate waaye ginnaaw bu sart yi buñ bindee sart yi ba mu àgg daanaka bi mu dat na àgg rek la am ku ñuy wax Abu Jandal ku ñëw di dugg si ci biir jullit yi ndax dañ ko téyewoon ca Makka terewoon ko gàddaay te doomi kii ñu doon fasanteel ko léegi la muy Suhayl doomi Suhayl la léegi bi Abu Jandal ñëwee yonente bi ne ko dañoo siñeente ak ñoom koléré te duñ leen war kon fokk da ngay jéem a dellu ba tax na dafa dellu mu ne ko da ngay dellu te muñ bi ñu bindee sart yi ba noppi nag yonente bi daal di digle ni kon umra bi ñu armaloon kon na ngeen daal di yeeweeku mooy na ngeen fecc ko yeeweeku ci umra rek mooy nañu wat seeni bopp te dem aji te ray seeni hadiyu yi ñu indiwoon waaye njàqare loolu leen ci dikkal ak jaaxle guñ jaaxle daal nga xam ne daanaka seeni xel nanguwut rek sulxu bi tax na yéex nañoo topp ndigal loolu yi ba yonente bi jógee fa dem ci soxnaam soo si ñëw ko Umu Salama daal di ne ko jullit yi alku nañ ndax digal naa leen te defuñ ko waaye soxna si ku rafetum xel la dani ko waaye dangaa bëgg ñu def li nga digal rek mu ne ko waaw mu ne ko da ngay génn te bul wax ak ñoom dara génnal rek boo demee nga rey nga wat sa bopp te rey sa li nga war a rey mu daal dem ba mu defee noonu rek la jullit yëpp daal di jóg gaaw rey seeni hadiyu daal di watu bi loolu jàllee bañ nekk ci biir sulxu bi am na ku ñuy wax Abu Basir Utba ibnu Usayd moo jëkk a daw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am dawee ñëw ngir jébbalu si waa Qurayshin yónnee ñaari gaañ ñu di ko topp si dañ ko topp see ne ko li ñu siñente woon mooy ku daw ñëw ci yow da nga ko yebalaat yonente bi daal di koy digal ne ko da ngay dellu ànd ak ñaar ñii di la jël si waaye moom tam mu jóg ànd ak ñoom bañ demee ba tolloo sal fa ñuy wax Zul Xulayfa la wadd dal ci kaw kenn ki ray ko ba mu ko rayee ka ci daw léegi mu dellusiwaat ci yonente bi ni ko kóllëre gi nga seqoon ak ñoom def nga ko waaye nag man mucc naa ci ñoom yonente bi ne ko waaye nag Madina moom du ma la may nga sax fii ndax loolu firi kóllëre lay tekk ci man ne ko kon da ngay dem feneen fudul fii ci Madina gi mu jógee fa dem ca yoonu Sambo fa nga xam ne commerce am Quraysh fa lay jaar mu toog fa am yeneen jullit yoo xamante ni dañoo jébbal woon ñu delloo leen mënuñoo dellu Màkka mënuñoo dikk Madina ñu dem ñoom itam toog foofu fa kooka bañ doon fa mbooloo bañ fa doonee mbooloo nag Abu Jandal moom nga xam ne dafa ñëwoon bàyyam delloo ko moom itam daal dem fekk leen bañ fa doonee mbooloo daal di wax ne ginnaaw waa Quraysh ñoonu teree nekk ci suñu bokk jullit te ñoom buñ fa nekkee dañuy gën a xotal kon commerce moo fi jaar jóge ci ñoom léegi suñu cër ci dund danañ ko jël ci ñoom loolu moo waral ñu toog fa commerce mu fa jaar ñu nangu ko léegi rey ñooñu mbaa ñu xeexal ñoom ba waa Quraysh ñoo mujj yónnee ci yonente bi ne ko dañoo bëgg nga dimbale nu jël ñi lekk te sart boobu dañoo bëgg nga dimbale nu sart boobu ñu dindi ko muy ku ñëwati léegi daal mën nga ko téye yonente bi d'accord ak ñoom ci loolu kon ñooñu li yonente bi waxoon kooku ne képp ku jógee fii ku ñëw ci nun ñu dellowaat ko yëpp yàlla dana ko moo koy jàppaleel boppam ba woon ko yoon kon ñooñu yoon woowu la leen yàlla woon bañ mucc ci coono yi leen yéefar yi waroon di sonal ba yéefar yi ñoo mujj woo yonente bi ci dindi sart boobu rek ginnaaw
sulhul Hudaybiya googu la aaya bi wàcc inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ba bi aaya ba wàcce sax am ñu ne yonent bi ndax lii ak fathu la mun leen waaw giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni ak fathu la nit mën naa yéemu ci lu tax yàlla tudde sulhul Hudaybiya muy ak fathu te booba dugguñ Màkka xeexuñ umra bañ bëggoon defuñ ko ba noppi mu ne ak fathu la waaye ku settantal fathu gi mu ko tudde te ginnaaw bi mu daataan mat ñaari at képp la fathu Màkka am te it mi ngi sababoo ci sulhu bii yooyu yëpp ku ko boole da nga xam ni sulhul Hudaybiya dëgg mooy dëgg fathu gi sax moo tax Ibnu Mas'ud daana wax ni yéen fathu Màkka ngeen tuddee ak fathu waaye nun de sulhul Hudaybiya la ñuy jàpp ni mooy fathu gi dëgg ndax li tax mu doon fathu gi dëgg biñu siñente sartu yooyu ñu siñente ni fekk fukki at duñ xeex nangam ba tëral ko ba noppi diir boobu nga xamante nit ñi kenn ku ne am nga sécurité ci sa bopp ñuy daje di waxtaan diirub loolu lu ci ëpp ñaare boroomam xel muñ giseel ba waxtaan ak moom ci diine rek dana dugg si ba diirub sulhul Hudaybiya diir bi mu amee ak fi ñuy fatoo Makka lu ëpp mbooloo mi nekkoon ci islam dugg nañu ci biir diine ci kaw waxtaan ak diisoo ndax li ciy joxe ab tegtal mooy sulhul Hudaybiya yonte bi nga àndoon ak junni nit ak ñeent téeméer gannaaw ñaari at la fatu Makka am te bi muy dem yóbbaale na fukki junni nit ñu xamee ci ni kon sulhu bi li mu indi ci dugal ay nit ci islam moo ëpp doole li guerre bi daan dugal kon fatu ko gi ko yàlla tudde ak fatu dëgg la ñu gisa ci ni kon sabtu yooyu li muy diis yonente bi nangu alquran tuddee ko ak fatu te gisaguñ benn mandre ak naqari gi mu naqari woon jullit yi te mboolem danañ ci naqari woon ginnaaw bi saafarawu na bañ gis la yonente bi jublu woon yooyu yëpp buñ ko boolee danañ ci xamee ni alquran ak wax yu la ko bàyyi ko ci yàlla waaye du xalaatu doomu aadama léegi nag bi yonente bi jógee foofu ci Hudaybiya nag la tàmbaliwaat beneen doxin bu bees te mooy islam yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna aksara naasi laa ya'lamuun boo xamale ne ko nag dañ laa yónni ci nit ñëpp it lañ la yónni loolu moo waral buur yi mu jamonoon teeloon mu bind leen ay bataaxel di leen woo ci diini islam bind na lettre ci buuru Rom yónni fa ku ñuy wax Dihya al-Kulabi lettre ba mi ngi tëdd nii bismillahi arrahmani arrahim min muhammadin rasulillah ila hiraql azimi rom ñu ni lettre bi mi ngi bàyyi ko ci muhammad mi yonent bi yàlla jëm ci hiraql mi doon kilifa Rom salaamun ala man ittaba al huda mooy maa ngi nuyu képp ku jaar ci yoonu njub ni ko amma baadu fa inni ad'uka bi di'ayati al islam léegi nag maa ngi lay woo ci wooteeb islam aslim taslam yuutika allahu ajraka marratayn jébbulul boo ko defee da nga mucc te yàlla dana la fay sab yool ñaari yoon ngir li nga war na am ci nguur gi doo ko ñàkk te dana la fay ëllëg ni ko fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisiyina ni ko bu fekkee nanguwoo li ma lay wax nag bàkkaarub mbooleem surga si la topp yaa ko gàdduwaat daa ciy teg aaya bi wax ni yaa ahlal kitaabi daal ni yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an mooy yàlla dafa wax yonte bi ne ko neel yéen ahlul kitaab kaay leen wuy si ma ci benn baat boo xam ne maa ngi yéen a ci yem muy ñu bañ a jaamu kenn ku dul yàlla te bañ ko boole dara bataaxel boobu la bind buur Rom wax nañu ni bi bataaxel bi àggee dafa wax ni ndax xam nañu ci dëkk bi ñenn ñu dëkkee ci réewi arab yi ñoo xam ne xamante nañoo kii di wate yonente gi bañ waree fekk Abu Sufyaan ñëwoon fa ànd ak mbooloo mu bokk ci Qurayshin doon dox si wàllu commerce ba ñu leen woon leen yéen a dëkk foofa ñu ne waaw ñu woo leen buur bi moo leen soxla biñ ñëwee buur bi laaj leen ni leen kii di woote ak yonent ana kan moo ko gën a jege ci ak mbokk ci yéen Abu Sufyaan ni ko man mu woo ko ni ko ñëwal mu ñëw mu ni ko nu aw askanam demee ci yéen mu ni ko askan bu baax la fa maanaam ci ña fa gën a bokk mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam Abu Sufyaan ni ko déet
mu ne ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen ndax daana fen xam ngeen ci moom ay fen Abu Sufyaan ne ko déedéet